examen wu BFEM tàmbale na tey àllarba fukki fan ak ñaar ci weeru juillet ci Sénégal yépp ca CEM Grand Yoff président jury bi moo ñuy indil ay leeral ci nu mu tàmbalewee. Bon, machallah, depuis ce soir, nous avons commencé à 8h. Il n'y a pas de problème, aucun incident, ça se passe bien. Commencé par épreuve français, ce soir, et nous allons continuer jusqu'à présent. Si nous avons ñaar téeméer ak ñeent fukk ak ñeent candidats. Si ñaar téeméer ak ñeent fukk ak ñeent candidats yi am na juróom yoo xam ne dañoo absenté. Si juróom am na ñaari góor ak ñetti jigéen. Bon, seen absence na xamuñu lan moo ko waral. Pour l'instant amaguñu benn incident amuñu benn cas de fraude te élèves yi ñu ngi fi normal amul benn problème surveillant yi ñëw na ak surveillant yi ñëw nañ normal. Examen bi ci ñetti fan la àllarba bi alxamis ajjuma suñu jeexalee midi si ngoon see dañuy def oral anglais voilà ñetti fan yi lañ koy def quoi lay tegaloo. léegi te teel na trop pour ñu wax affaire résultat parce que première épreuve rek ñoo jàll amaguñu sax benn correction amaguñu benn tendance il faut que ñu am au moins 2 jours yi jàll ba ñu am correction yi doo ko xam tendance yi nan lay demee mais si nekkee par rapport ak environnement bi duuf si set na saal yi set na tout ça tout est favorable pour eux maintenant ça reste élèves yi ñoom ñu jàng bind lu baax professeur yi corrigé ñu ñaanal leen lépp jàll si jàmm ñu réussir ak jàmm loolu la ñuy ñaan. lu ñeel épreuve français yi ci yenn candidats yi yomb na. Ça va, mais bon, ça dépend aussi si élèves viennent que gissé. Mais de ma part, ça a été compréhensif pour moi. Professeur, à chaque fois, les sujets di que lire. À force ñu koy li ñu gëna comprendre. Donc man lire naa ko comprendre naa ko et def naa li ñu ma wax tamit. Livre yi tamit ñu joxoon vol de nuit ak Mariama Ba yépp, c'était dans le programme def nañ ko classe. Majeure partie yépp def nañ ko classe. ñeneen ñi itam jàpp ne metti woon na ci ñoom. tane na rek ça va pas surtout kii nii bi rédaction bi moom booboo xaw a saf mais bi moom ça va ça passe. deuxième sujet bi kenn xamul bu fekkee texte argumentatif la kenn xamul bu fekkee dissertation ñun daal def nañ rek. ci professeur yi ab élève boo xam ne def nga li la war di nga ci génn. élève boo xam ne moyen na mun na si génn waaw soo fekkoo liiroo œuvre bi tax beneen sujet bi mënoon nga ko traité di nga ko mën traité waaw c'était mën nañ ko def daal moom saful noonu. lu ñeel correction bi jël nañu matukaay yi ci war ngir mu jaax ci yoon. fii moom on est 3 waaw mën a corriger au plus vite rendre copie incha allah. bu bési tey bi yombee itam ñu bari ci yooyee candidat jàpp ni matières yi ñëw suba ñoom ñooy gën a metti. dëgg la moom épreuve scientifique yi mooy gën a metti surtout maths. D'habitude dañuy dégg ñii di naan mat mooy gën a saf affaire yooyu noonu déjà loolu rek day tiital élèves yi fekk commencé goo def épreuve yi mais moi je pense que dina yomb de parce que boo boolee matière scientifique yi surtout mat nga nar koo booleeg algé day xaw a compliqué daal jàng leçon bi. matière suba yi ñoo gën a saf mat bi ak PC bi ak algé bi mais épreuve français bi moom baax na xaw ma nag SVT bi waaw yu suba yi ñoo gën a saf parce que mat moom da ngay réviser ba sonn dara du ñëw formule yi dañoo bëri. gaay programme moom dañ ko war a wàññi billaahi. wante loolee du tere ñu am njoxt bu rafet ni ñoom ñëpp mën nañoo jàll yooyee examen.